bo gisé ma deugar bop ci Serigne Touba moy man Serigne Touba rek ma dimbalé dama la wax na la new doole ak samay way jur mo gattal samam jang sama way juru jigen yal nako yalla doli ay leer bi mi genn aduna ci choona rek la genné aduna boba nang ko duma ko faté rom point dindi bi fuma fi tolé rek sama aduna tukki boba sama way juru wéré dina awuma fenn fuma jëm amna sax ñuma bokal ño xamné wona leen bis na leen ah mané sama way juru wi da wéré di bëgg na kuma ci dimb la ñëkel ñu né ma yow ko kon comme amo noy faji sama way juru dal sama way juru jigen bi mi genn aduna ci ñak moyen nu man ko taxaw ci la genn aduna lolu amna bobu moyen jafena magal da lan ñew lañuy dem sax daru khulus pour wut fofu yap pour andi ci kër gi bu dé tabaski sax man na am tabaski sama taw bi mi juddu Serigne Moustapha Gueye mi biñu fekke ci neeg bi na ma xalé bi judduna bo leen amé ñaar fuk ak juroom ñu jënd ci xaju ki diw amu ko nga xamne dem nañ ba 2h ma doora am 12500 ñu jaar ci ginaaw xoti bu ñew jox soxna ci mu sol ko sama ta waaw sama wujur bi mu jigen bi mu genné aduna biñ ko saraxalé ba nopi dañu fayé lepp ay bor mu dess 45000 45000 yoyu manam ni donga di majjalé non la ko don yalwane amul munuma am banexu evenement ndax buma sañon yalla moy dogal ci jam dal sama way jur u gor day joy ba dafa sel maxa daf may wax ne li nga am te sama jur fekke wu mo metti bu ko fekke won ndax musu dundu noflay musu dekk ci neeg buñ tabax musu dekk ci courant man na ne musul nan sax glace ndax gisugo amul fum koy jele waaw ak choona ak daw rek nek jëf kat bo xamne nak son way jugo way juru gor gërem nako wax mako dima ko wax guddi dima ko wax ba ci wax ma gërem gum ko gërem kéro bi ma génné aduna mako defal ci auto bi ba ñew fekk ko fim nek manako bayyi mu wuyu manako sama yaay di genn aduna bis bobé la fatali gis ko mu diko joy ba bisu tey bi dafa selma sa yu bako nuyo rek lu mo ne ko na nga dole ñaan mu waaw gor goru rek nga sey dafa bax ba ci sama famille yep kuma wax lola motax man munuma bew munuma rew sama wa keur xam nañ ko numa duma denc sax ciep sax amul jënd denc bu nit jaaroon fi ci mbedd mi tay di yalwaan wala nit am problème dañ may neub da jamono bu nek legi ni ci beccëk la joge hôpital sax nga xamne mo wété ni rek bes bi di ñew ni nit ñi ñew rek dama sama station day wacc toujours ndax ma ngi xalam way ju lim yene won beggol ko te manona fekke tay Serigne Touba dimbali ma man ma meuna jël en charge may jël en charge ay jumni ay nit di len entrer wo demon ci hôpital yi bu la neex nga laaj len day am ño xamne duma len xam sax dañuy jaxlé ma jël en charge ci ñom buma goré wuruma sétan ko sonu ndax man ci ñak ak yoonal la ma Serigne Touba jëlé Serigne Cheikh bo gisé du banéxo manam man munuma masla ci Serigne Touba munuma ci rus kenn munuma ci ñot di wax ma ci len bama déggo damay wax na ne Jibril sax bu doon wax pour lu juuyo ak ma dégg Serigne Touba duma ko déggul waxuma la nit man Serigne Touba dafa jëflanté ak man jëflanté bo xamné ni dara du ci ki waaw jëlé ma fo xamné yobuma fo xamné tay han munuma ko ta lolu motax mané la munuma bew munuma fuy munuma rew munuma yek sama bop ah la Serigne Touba doon wax boromam wal tubashir bil yatama dawama anjim bi abahum kul hin man dafa dal ci man yal yow nang ma nga begal ci man jirim yi fatelo ma ci ñom seeni nday ak seeni bay lolou daf ma dal ci Serigne Touba daf ma fatelo ñak wayju fatelo ma ñak fatelo ma tumuranke fatelo ma lu nek nga xamne lu bari neexu la mana expliquer Serigne Touba amul morom ji ni wax gëme nañ ko ci yu bari ay dama bëgg nu gëmé ko ci gëmé wat ko ci man xamne fi la ma Serigne Touba fekk man fu soufé fi fu ronu fi fu ruqé fi
lama seigne touba fek genné ma fa ah fi lama seigne touba jëlé waw lañ dem gi kon juxagn bima don juxagn nan sun wa jangé la bëgg xamné man jëd malas bobé ma faru je moy seigne touba aw ma nak luma mëna def mëna na woté sant ko muy luma gëm nak woté wuma ko ngir bëgg luma ci am bu don alalay bëgg duma ko ci def ndax lima ci def mënuma ko am bu non luma ci am lima ci def mënuma ko ci am way bëgg na dal ab bis bo xamne lu gatt dara yëngu sax ñu ne lu ko yëngal ñu ne ganna meselay sant señ touba wa bëgg na ko dal wa loolu mo bëgg na ko wa yëg ne dal ma ngi sant señ touba sant xol nak ak ciir ak lamiñ ak luma am ta man ko def ko ci motax may talal ñepp loxo ñu jappalé ma ci ngir señ touba ci jang alcorane jang khasida taxawulé ma bisub señ touba bi nga xamné sant señ touba rek la ci jull ndax bo santé señ touba tay sa way jull wo nek barzak bu bis ba yengo ñu né lékk koy def ñu né ganna mesé rek koy juram mënta ñak yegg lolu mënta ñak yegg lolu kon mom ma nga ci biir say mam sax da nga len di ramwalé yo xamné demb lañu won nek ci lenen da nga len di ramwalé ci biir bisub señ touba bo motax ma woté ko ngir sante señ touba rek nak sante guma gëm go xamné mom jëmmé señ touba xamna né man ma ngoy sante señ touba xamna né mom xamal na bopam né man ganna message ma ngi sante señ touba wallahi alasim ma ngoy sante motax ma wax né ben jant bu fenk man ara bolé señ touba ak dara man bala sonna dem fatou wallahi alasim barke khadim rasul luma man nak dana ko def ci jom ak rous ak wagar señ touba ak wakar señ touba yi bo gisé bu may défendeur duma nungu tuddu señ bi duma nungu tuddu wakar señ bi moy kima don la xam man man tay amna ñoon jaral na len dé amna ñoo xam tay bo néwon gan jaral lay ñak seen bakkar walé gan moy kan ku señ bi jëlé ci mpax rag la ba nga set faxas la tegg la né rek nga jaral ay nit dé kon ñi señ bi tan bokko len yow bo amé jom yow min jëlé ci pax mi yow waro nungu ko laal ñi bo amé jom lool rek la man xoluma nu kenn mel man ni ma melon man ci la xol man bokuma ci sama yon neeku ci laaluma ci señ bi jëlé ma ci andi mi kon man mu amé jom ta am ngor te diko xol mom ndax man buma ngañé kennam mom bu ne ma ganna yow fa la jëlé bala fay jëlé taguma ken kon man lan lay wax motax buma don défendeur kuma man di défendeur ci aduna yit loola la ci jitté motax yalla dima ci may ndam ki dem na ma dem ci bérébu señ touba bu ñuy ñaané ñuy dugg di ñaan mané man dama rousété ñaan señ touba dama ko rouss ndax lima xamut tax te yaakaaru mu wona dana ko am señ touba dama ko defal kon bama taxawé diko ñaan dama su gor lumay ñaan señ touba la xamatu te musuma ko gënt musuma feñu ah te amul lumay bëgg te dimbali wu ma ci kon bama taxawaté diko ci lay jox te do ko laaj dila jox lo xamul ba diko ko laaj bo taxawé diko wax dara rek gorewo lolo tax man duma ko wax dara duma ko wax dara dama ñew rek ñima andama len ñaan len man awuma lu ko wax da xawma luma bëgg luma amul yalla xamna ko lo xamne buma tedde guddii dama nan nangam li buma ko amul man xawmako